فاتح البشر والأمن والجنة في الصلاة والتسليم على مقيم السنة فاتح البشر والأمن والجنة في الصلاة والتسليم على مقيم السنة فاتح البشر والأمن والجنة في الصلاة والتسليم على مقيم السنة. بسم الله. waa kon nu indi leeralu daaju sëriñ Daam Lo bi daara Mafatihul Bichri di jàng widaadi wa shukri fi iqtirabi wa mahfili nu tàmbalee ko ci rim bi ak dellusi bi daaj bi ak dellusi bi widaadi wa shukri fi iqtirabi wa mahfili لمغن خدا للحاجة في أرض بافلي ودادي وشكري في اغترابي وما في لي لمغن قدا للحاجة في أرض بافلي ودادي وشكري في اغترابي وما فيني لمغن قدا للحاجة في أرض بافلي. waakay kon loolu mooy daaj bi ak dellusi bi su ko defee ni ñu déggee may dogantal bëgg mu gën a leer ci téere yi daaj bi da ngay amaale noogu xaw a gudd ndax dafa xaw a yàgg te bari ay gësam ci biir muy widaadi wa shukri fiix foofu dangay dem ba ci sa cat li nga mel ni lu koy yëkkati wa mahfili moom i noonu tirabi wa mahfili foofu noonu nga koy tegee lii ñetti gësam moo fa nekk nga door a jàll tiraab bi itam raagi ondulation boobu mënta ñàkk a ñëw tirabi wa ma ak bii gi gis ngeen ni ngay xëccee ba ci cat la moom it nga tocc bi wa ma fili li muxnin ñin ondulation dafa nekkaat boo xam ne mënta ñàkk a génn li muxnin qadalil xaagoo gis ngeen ondulation bi ni muy demee jaafi ar nga xam ne foofu noonu lay def booy neexee nga def ni ma mujjee def noonu jaafi ar di ba fali muy tàllal nga xam ne ay xeet yu wute la jaafi ar di ba fali ya fa mën a ñëw bari na waaye yooyu yëpp comme ci neex rek boo ci def baax na waaye bi ma njëkk a def nag mooy bi ëpp li ñuy def bu ko defee ñu jàll ci bëru bi ilahun lahu barrun wa barun wa mashriqun kaza maghribul man lam yuwahinu yuzali zakartu kariman taji ay jodali bima faqazanni fi masiri wa manzili. loolu mooy bëru bi bu ko defee tolluwaay bi nga xam ne moo njëkk ci bëru bi muy kafaan yi
كافاني الأذى فضلا ولي خادم ياتي وأرجو فلاي بالكتاب المنزل nga xam ne boo defee ñëwee ba agsi wali xaada kafaan yi da ngay mel ne kuy bëru rek boo ñëwee ba agsi wali xaada rek ci ngay junj sa juróomi baaraam mel ne kuy joxañ rek waaw su ko defee ci lañuy defee wàcc boobu wali xaadamul yaate waaw wa arjo falaay bil nga jógaat wa arjo comme noonu daal di àggale mooy noonu kafanil asa fadlan wali xaadamul yaate wa arjo falahi bil kitabil munazali bi ci topp moom mooy rajatu muy nii rajawtu firaaxi sar maa dal jumlatal idaa nga xam ne mook mun yet yi foofu teg bi ba foofu ñoo ko bokk waaye booy agsi madan jumlatal da ngay bës sa loxo sarmadan da ngay bës sa loxo mu jëm suuf noonu lañuy junjee siñ bi su ko defee bi tartiili nga daal di wàcc bi tartiilihi an kulli sooyin bi mazili nga xam ne wuute gi mi ngi nekk ci ñaareelu xam bi bi tartiilihi an kulli sooyin bi mazili ñaari xeet yooyu yépp lañuy def bi tartiilihi an kulli sooyin bi mazili bi tartiilihi an kulli sooyin bi mazili rajawtu firaaxi sar maa dal jumlatal idaa bi tartiilihi an kulli sooyin bi mazili bu ko defee tolluwaay bi nga xam ne moom moo nekk ci bëru bi gën a kaay muy xaaju bi mooy nii waxaani bihil mawla taala bihi zihi fasirtu lahu abdan bihi za tawakkuli waxaani moom ngay toj waxaani bihil mawla foofu ngay defee annulation waxaani bihil mawla la tahala bihi zihi fasirtu lahu habdan bihi za tawakkuni waaw waxaani bihil mawla tahala bihi zihi fasirtu lahu habdan bihi za tawakkuli bi ci topp moom moo bër bi ñoo bokk nu ñuy jëlee waaye boo jëlee rek da ngay daal di lemu muy
أخاتبه ذكرا وشكرا مصبحا وإني له عبد وخاتبك الكليم أخاتبه ذكرا وشكرا مسبحا وإني له عبد وخاتبك الكليم mooy gis ngeen uxaatibuhu booy tàmbalee ni ngay tàmbalee bëru ngay tàmbalee waaye boo agsee ci tii rek ci ngay lem moom uxaatibuhu zikral waaw nga xam ne foofu ni mu demee woon ci xaaju bi noonu lay demaatee foofu ran wa shukran musabbiha ñoo bokkale di tàmbalee wa shukran ba bay du jeex ñoo ko bokkale ñoom ñaar su ko defee kon loolu moom mooy li ñuy jàngee tolluwaay boobu di wëndeel bi su ko defee dellusiwaat ci rim bi muy ilaahi bil maahi muhanni maaibi wa tayyib libaasi ma sharabi wa makali waaw boo defee boo jógee ci rim bi yaa ngi ciy teg tolluwaay bi nga xam ne soo koy def da ngay toj sa loxo muy laka shukru ya wahabu qad suqta lil muna فبباشر الإخوان والهمر تويلي لك شكر يا خهار ناصرا يرد لي ذوي الكفر والإشراك والكل هويلي واكي nga xamne laka shukru gis nga da ngay toj ru ya qaharu momin nga delwat laka shukru ya qaharu natran yaruduli ذوي الكفر والإشراك والكل هويلي waaw kon ñu jël tolluwaay bi nga xam ne moom moo mujj ci rim bi rek muy nii nga xam ne da ngay lem sa loxo rek mu jëm sa wetu ndeyjoor booy junj tolluwaay bi هديت الذي قد كاد يردي غيه فخذه سعيدا بالهدى ذات حولي فسوقي وعصياني وكبري محوتها فجلي بكوني بالهلا ذات كمولي waaw nga xam ne tolluwaay boobu noonu moom ngay defee samp bi muy nii yaqini jami'a durrika ilahi fakulli dawaman wal tazili wa kamili
شكائي أنت ربي وخائدي فسق لي المنى وانصر جنابي وفضيلي يا قدو جناني ما لساني لذكركم دواما بمهدي المصطفى ذي تفضلي يا دل جاءني منكم فصلي وسلما عليه مع الأشراف والنصر عاجلي إلهي بجاه المصطفى وبآله وأصحابي سقل المنى في تعجلي waaw gis nga samp bi mooy ni ñu defee tolluwaay bi ko jiitu muy hadayta noonu moom mooy doon samp bi rek su ko defee boo jógee ca samp bi yàqoodu janaan yi moom ni ngay defee xaacu bi noonu ngay defee waaye doo jàdd bërëb bi lay àggee nga xam ne xaacu bi rek moom moo ciy dolli ko yaa qodoo janaani ma yaa dul jaani minkum li ci des lépp bërëb bi lay àggee moom laa def ci ñetti bay yu tegaloo noonu ak ilaahi bi jaay su ko defee ñu jeexal xasida gi rek ci tëje ko ci tolluwaay bi nga xam ne moom la mujjee woon def noonu léegi muraadi yàlla yaxfa alayka fajud bihi bila kulfatin minni wa biltuf wa wasili. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.